wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Daam Jaxate mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi ibnu sëriñ Abdourahmane Jaxate di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi di kilifa ci dëkk bi yëpp rek. Man la sëriñ Jaxate di doom ci sëriñ Balla Jaxate mu sëriñ Amsatu Jaxate Mbakor incha allah. waaw dëkk bi di Daarul Mewndu ki ko sancoon di sëriñ Modou Asta Jaxate Daarul Mewndu nag tur wi dëgg bi ko borom tudde woon mooy Daarul Xidma kërug liggéey Daarul Xidma wa taxlim wa tarbiya muy kërug liggéey ak jàng ak jàngale ak yar tarbiya waaye Daarul Mewndu ji nag moo ci gën a siiw ñenn ñi di wax mewndu mi ngi ko turu mewndu wi nag mi ngi ko toppee ci dëkku cosaan bi nga xam ne mooy mewndu gu mag gi nga xam ne fi la jógee woon ñëw sanc ko ki ko sanc nag mooy Serigne Modou Asta Jaxate di woon kenn ci ñi nga xam ne mag ñi àndoon ak Serigne bu mag bi la. dëkk bi nag fi mu nekk ci buñ ko dee présenté dañuy wax ne mi ngi ci région Thiès ci département Tivaouane commune arrondissement Niakhène. bu dee da ngaa jógee Touba boo ñëwee Cilmaxa Ñaaxeen 4 kilomètres ngay jàdd sa càmmoñ bu dee da ngaa jógee Dakar boo weesoo Pekes Ñaaxeen nga jàdd 4 kilomètres ci sa ndeyjoor foofu la dëkk bi nekk ki ko sanc nag ma wax ko muy Serigne Modou Asta Jaxate li taxoon mu sanc ko mooy jàng ak jàngale ak liggéey di dunde aw ñaqam Serigne Modou Asta Jaxate moomu nag buñ ko dee présenté ni ma la ko waxee léegi ne mooy kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo ànd nag sëriñ bi ba làq ngërëmam buñ ko gënee bëgg a leeral dañuy wax ne moom mooy way jur bu soxna Fat Jaxate mi nga xam ne moo meññ sëriñ Saadix mooy way jurit bu soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne moo meññ sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasul ak Cheikh Abdoul Ahad waaye it moo meññ sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne miinoon nañ ko lool ci wetu sëriñ bu mag bi meññ tamit sëriñ Abdourahmane Jaxate mi nga xam ne moo ko wutu woon fii ci dëkk bi meññit ku ñuy wax sëriñ Alsar Jaxate ak ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Jaxate mi nga xam ne moo newoon ci njaareem te siiwoon loolu moom it ci wetu sëriñ bi loolu daal mooy dëkk bi ak ki ko sanc ak li taxoon mu sanc ko muy jàng ak jàngale ak jaamu yàlla. waaw sëñ Modou Asta nag li ma la ko waxee léegi mi ngi jóge woon ca mewndu cosaan gële mewndu gu mag gee ñëw sanc dëkk bi waaye li doon cosaan noonu sanc dëkk bi rek mooy ni ma la ko waxee léegi jàng ak jàngale ak liggéey bu mu koy def tamit daa beru woon fii ngir bëggoon a mën a def li mu bëgg muy jàng ak jàngale ak di bay di dunde looloo ko andi woon ci dëkk bi boo gisee dëkk bi dëkkub daara rek la woon doontoon dëkk bu mel na ne ni ñu ko mag ñi di nettalee bëggutoon mu nekk dëkk bu xumb na xaj na mën naa yàq lu bari ci li mu bëggoon moo tax mu taamu woon ko mu def daara mu doon daara looloo ko andi woon ci dëkk bi mu sanc ko waaye ay jaar-jaaram nag mooy li nga xam ne ci la ay maamam nekkoon rek muy jaamu yàlla ak di liggéey loolu nag njëkk sëriñ bi di feeñ la woon waaye nag bi sëriñ bi feeñee ci wooteem boobu ndax sëriñ Modou Asta wax nañ ne jot na cim njàngam jaar na ci daaree sëriñ Mor Anta Sali ci Mbàkke Kajoor ak fu bari ci réew mi
ba nekkoon nit ku ku bari woon xam-xam lool ci fànn bu nekk waaye nag ak jaar-jaar yooyu yëpp nag li gën a riche ci jaar-jaaram ginnaaw bu sëriñ bi feeñee la ndax bi sëriñ bi feeñee ci Mbàkke Kajoor daa bokk ci ñi nga xam ne yàlla dogal nañ ñi teel koo nangul jaayante ak moom ba wax nañ ne yëgoon na feeñu sëriñ bi njëkk sëriñ bi di feeñ ndax ku mel ne sëriñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne wëllëreem la woon di wan xaritam di wan mbokk mu ko jege ndax dafa mel ne ay doomi nijaay ak doomi bàjjen lañ woon ndax sëriñ Daam Abdourahmane Lo dañoo jaxasoo woon lu baree bari ndax Mamadou Lo mi nga xam ne mooy waajuru góoru sëriñ Daam Abdourahmane Lo bi mu wàcc liggéey waajuru sëriñ Modou Asta Diakhaté moo denc waajuru jigéenu sëriñ Daam Abdourahmane Lo ba am na ci njaboot xaj na jotuñu fee nekk ba amee njaboot waaye ngir jaxasoo woon waajuru góoru sëriñ Daam Abdourahmane Lo bi mu wàccee liggéey fekk muy doog a dalal jàng alxuraan sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Masata Jaxate mi waajuru góoru sëriñ Modou Asta Jaxate moo jàngal alxuraan sëriñ Daam Abdourahmane Lo ba mu wattu alxuraan waaw mooy Masata moomu am na ñaari Masata may mu gën a sori waaye Masata mi ñuy dégg mu gën a siiw muy Masata Binta Dun mooy waajuru góoru sëriñ Modou Asta Jaxate moo jàngal alxuraan sëriñ Daam Abdourahmane Lo kon loolu moo leen boole woon wax nañ ne nag ñoom ñaar mas nañ waxtaan ak keneen ku ñuy wax sëriñ Balla Touré ñi ne mu ne yëg nañ feeñu borom jamono waaye xamaguñ ko ki nar a yilif jamono waaye ku ko ci xam na ko njëkk wax moroomam sëriñ Daam Abdourahmane Lo nag yàlla da ko tawfeexale woon bi sëriñ bi woote fekkoon ko Mbàkke Kajoor mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ndax bu ñuy lim ñi defe naa juróom ñi njëkk a nangul sëriñ bi sëriñ bi wootee bu si boobu te ñenn ñi toog ñenn ñi dem bi mu waxee ne koo xam ne jàng kese la fi indi woon ak koo xam ne dangaa bëgg li ma bëgg muy egg suñu borom ñenn ñi dem ñenn ñi toog sëriñ Daam Abdourahmane Lo bokkoon na ci ña fa des kon daal di bokk ci njëkk a wuy ginnaaw nag moom waxante woon naa ko mbokkam ci bu ko gisee nan ko waxante ca nan ko yëglante ca la daal di ñëw ci sëriñ Modou Asta daal di ko xam ne kan doon waxante man ak yow day feeñ na ca Mbàkke Kajoor muy sëriñ bi boobee nag sëriñ Modou Asta Diakhaté dafa daal di noppi ngir dem wuy ji ko ngir jaayante ji ak moom waaye bi sëriñ Daam Abdourahmane Lo ñëwee bi mu dem da koo xamal ne ko day gande daa feeñ ci kër gi goo xam ne mënu ma ko ñàkk ganale waaye su ma ko ganalee ba pare dinaa ñëw wuy yi soo demee it nag ma waxal ku baax ki ne ko ngànt loolu moo ma tëree ñëw gan googu nag moo doon sëriñ Amsatu Jaxate mu mag mi miinoon ci sëriñ bi ngànt loolu moo tee sëriñ Modou Asta Jaxate bokk ci ñi njëkk jaayante wax nañ ne bi mu génnee bay dem sax sëriñ Modou Asta Jaxate dafa wax sëriñ Daam Abdourahmane Lo ne ko gan gi de dama la ko bëggoon a tuddee ngir lu doxal seen diggante lu bari muy loolu mu tudd léegi waaye sëñ daam daf ko daal di gàntal ne ko tur bi daal xeeb naa ci saa bopp loolu lay waral sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Modou Asta tudde ko baayam Masata Jaxate kon Masata Jaxate la ko baayam tudde woon mu ne ko nañ ko tudde suñu baay ba suñu wajuróon na jàngal alxuraan muy sëriñ Masata Jaxate léegi nag ba mu gënalee gan googu ba noppi nag ci la daal di dem nag Mbàkke Kajoor dem jaayante ci sëriñ bi waxoon na diggante bi nga xam ne amoon nañ ko ñoom ñaar sax ak yéene ci sëñ Modou Asta Diakhaté amoon ci moom moo waral bi sëñ Abdourahmane feeñee jamono topp ci sëñ Amsatu moomu mu tudde ko sëñ Daam Abdourahmane Lo moomu ngir mottali yéene jooju loolu nag moo ci la sëriñ Modou Asta daal di demee jaayante ci ak sëriñ Touba Mbàkke Kajoor jaayante googu nag danañ ko leeral ci kanam mooy bis bi ñu fi dajale waaye bi mu demee dafa dem daal di jaayanteeg sëriñ bi daal ne ko jébbal naa sama bopp àdduna àlaxira jébbalaale la mbooleem njaboot gi aju ci man ñi feeñ ak ñi feeñagul ñëpp ba bis penc nga xam ne képp koo xam ne aju na ci moom bisu keroog boobee la jaayante waale te feeñagoo woon bi mu ñëwaatee ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo daf ne ko dem naa ba ñëw de waaye kee ma gis du ku ni jox dara di dese dara moo tax daal dinaa koy jébbal sama lépp ba mu ko defee tamit dafa daal di si waat ci dëkkam bi daal di continuer waat ci la mu nekkoon muy di jàng alxuraan di ko jàngale di bay di dundee loolu yi nag moo wéy mu nekk ci la mu nekkoon ba ni sëriñ bi demee ci tukkeem bi ci 1895 mu continuer ci la mu nekkoon waaye
ginnaaw loolu tamit fekkoon na jébbale woon na njaboot gi ndax sëriñ Amsatu ngi woon ci moom sëriñ Abdourahmane mi ma wax léegi tamit mi ngi woon ci moom ndax bi muy jógee Baye Gora ñu nettali nañu ko fii daaw rek bi muy jógee Mbacke Bari keroog bi muy xëyee Mbacke Bari di dem ci tukki bi boobu la woo sëñ Abdourahmane Jaxate ne ko dellul mewndu te bu ma ñëwee na nga eggale sam njàng te bu ma ñëwee na nga ne ma mokkal naa loolu kon wane na ne fekkoon na sëñ Abdourahmane newoon ci sëriñ bi foofee tamit Baye Gora ñu nettali nañu ne foofa la jógee dem ba mu fa jógee jër si wut ci dëkk bi ci la Daramaan gii la dem foofee la wàcc Baye Gora nee na ànd na ma ak moom mu won ma ne ma new fii na new ga newoon ne ko fii de fi la daan jànge ndax laata sëñ Abdourahmane sëñ Modou Asta Diakhaté jaayante gi sore na ak taxawalu yoonu Mouride bi nga xam ne amoon na ñaar ko waaw jaayante gi nag xam naa ne mënuñoo wax ne bis exact bis sàngam la ci waaye ba mu ganalee gan ga ba noppi moom dafa daal di wuy ci ndax moom gan googu mu doon ganal rek moo ko tënkoon ba bis ba dellusee ba mu ganalee ko ba pare dafa daal di wàccaayu dem wuy ji sëriñ bi xam naa daal mënuñu koo nattale waaye daal wàccaay loolu rek moo la waxoon moo ko tënk te ba mu paree dafa daal di dem jaayante ji ak sëriñ bi Mbàkke Kajoor waaw loolu it mën naa nekk ndax loolu rek la waxoon ne moo ko tënk te ba mu ci daal di noppee rek dafa daal di dem jaayante ji xaaratutul dara. waaw loolu moom noonu la demee sax ndax njaboot gi ñim jur sëriñ bee leen yor bu dee góor ñi moo leen yor tarbiya leen jigéen ñi mu denc leen ndax ni ma la ko waxee sëriñ Amsatu Jaxate ñëpp miinoon nañ ko ci wetu sëriñ bi sëriñ Balla Jaxate noonu sëriñ Alsaan Jaxate sëriñ Abdourahmane Jaxate ak sëriñ Mbàkke Jaxate ñooñu ñoo bokk ndey ak baay amoon ñetti jigéen ñun bokkal tamit muy soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate soxna Xadi Jaxate waaye moom mu jotu fa woon am njaboot ñooñu nag ñoo bokk wenn waajur wu jigéen muy soxna Jëng si la libaas amaatoon na yeneen njaboot nag yoo xam ne bokkuñu woon ak ñooñu waajur wu jigéen waaye ñooñu xañ na nekkoon bi muy joxee ñooñu fekkoon nañ nekk ay tuut tànk lool waaye ñooñu ay jigéen lañ woon ku ci mel ne soxna Kaba Jaxate mi nga xam ne moom mee ñi bàyyi daam ñu ngi ci dëkk bi ak soxna Xadi Jaxate mi nga xam ne jotoon naa nekk Kër Mañaaw waaw waaye njabootam googu sëriñ bee leen yar ndax soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ñoo bokk ndey ak baay te ñaari ñëpp sëriñ bi moo leen dëkkoo woon ba am ceeg moom njabootam googu ku mel ne sëñ Amsatu noonu ma la ko waxee sëñ Abdourahmane nag da ko joxoon ndigal mu desiwaat fii ci dëkk bi ginnaaw bu mu noppee ci moom moo ko joxaat ndigal mu desiwaat fii ci dëkk bi ne ko demal yarale ma sa baay ba mu du asta bu tawutul dara doo tawat dara loolee moo indiwaat sëriñ Abdourahmane fii ci dëkk bi waaw kon daal loolu mooy njaboot gi nga xam ne sëriñ bi moo leen yoroon. waaw ñooñu ñëpp tamit sëriñ Balla Jaxate tamit bi mu jógee ginnaaw bu ko sëriñ bi ñëw na fii sanc fii dëkk bu ñuy wax Mewndu Kër Balla soriwul dara fii daara la fa yoroon moom it doon jàngale keneen ki di sëriñ Alsaan Jaxate sëriñ Mbàkke Jaxate nag moom sëriñ bi da kaa bàyyi woon mu des njaareem ndax bi sëriñ bi jëlee sëriñ Amsatu njaareem indi ko Touba sëriñ Mbàkke Jaxate dafa jël sëriñ Mbàkke Jaxate mu wutu sëriñ Amsatu ci lim doon def ci njaareem sëriñ Mbàkke Jaxate nag moo doon ki gën a doon tuut tànk ci njaboot googu ci ñu góor ñi mu ci gënoon di féete ndaw sëriñ Mbàkke Jaxate moomay la nga xam ne daa ngay dégg ñi nettali ne moo daana ci niñ ko mën a waxee wat sëriñ beeg yu mel noonu lu bari ci lu sëriñ Amsatu doon defal sëriñ bi mu nekk njaareem bi mu jëlee sëriñ Amsatu yóbbu ko Touba dafa jël sëriñ Mbàkke Jaxate mu wuutu ko ca loolee ba moo nekk njaareem ak njabootam ba nii it noonee ca lañ nekkee ñu nga njaareem ba nëgëni waaw dëkk bi tamit bi sëriñ Modou Asta Diakhaté nekkee ba ginnaaw sëriñ bi mu jaayantee ba def loolu lépp dafa wéy ni ma la ko waxee ci lam nekkoon bi mu waxee sëriñ Abdourahmane na del si sëriñ bi waxee sëriñ Abdourahmane na del si yarali ko
sëriñ Modou Asta sëriñ Abdourahmane ñëw fi tamit daa ñëw ànd ak moom ci lim nekkoon booba it fekk na xaj na mu jëm mag waaye ca loolu la wéy sëriñ Abdourahmane taxawu ko ndax loolu moo doon ndigal li ko sëriñ bi jox ba ni fi sëriñ bi bàyyi ko ndax moom sëriñ Modou Asta fi la ko sëriñ bi bàyyi bi sëriñ bi jógee ci 1927 moom sëriñ Modou Asta nekk na fi ba 1935 la fi bàyyi ko moom guddoon na fan ndox nañ amoon na lu mat juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent bi mu fi bàyyi ko nag fekk na boobu nag sëriñ Amsatu mi ngi Tuubaa te moo doon ab taawam waaye sëriñ Abdourahmane moo ko wutu fii ci jataay bi ndax sëriñ Amsatu bi mu koy jébbal sëriñ bi daf ko waxoon ne ko àqu njureel gi ma ko jur sax rékki naa ko bu ëllëgee yow la ko suñ borom di laaj nga xam ne moom daa féete woon ci sëriñ bi moom sëriñ bi yiw wootu ko mu dee siwaat wax nañ ne bi sëriñ bi di yiwi sëriñ Abdourahmane di ko indi wax mu ñëw Mewndu sëriñ Amsatu la njëkk a woo pour yiwi ko mu ñëw Mewndu waaye daf ko woo ba yàgg mu ne ko bàyyi ko ndax yow ko suñ borom damaa xamal ne man ak yow duñ tàqali ko ñi arrière tuuti tamit bi ko sëriñ bi jébbal sëriñ Modou Asta di ko jébbal wax nañ ne sëriñ bi ginnaaw bu mu jébbaloo ba noppi dafa doon def su at mu nekk mu waajal wàccaayu kuy dem siyaar ji sëriñ bi ci ay addiya ak xewal yëpp dem fekk sëriñ bi moo xam njaareem moo xam bi mu nekk Mbàkke Bari moo xam fu mu ci nekk mu fekk ko fa ba bi mu nekk gànnaar daan yónnee ay addiya di ko fa fekk di ko yëti bi muy si at moom nag da doon siyaare ji yóbbaale sëriñ Amsatu waaye bi mu àggee ba siyaare bay jóg ba mu ko nuyoolee ba noppi bi muy jóg dana ko sëriñ bi def na ko boo ko fi mënoon a bàyyi dina baax wax na ne boobee la sëriñ Modou Asta sëqaat ci baggi sëriñ Amsatu tegaat ko ci kanamam daal dina ko waxuma la moom waaye njureel gi ma ko jur sax rékki naa ko boo ëllëgee yow la ko suñ borom di laaj daan ne ko leen rek laa la muyut ci moom day mooy bis penc bu suñ borom wootee yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw nga taxaw te gisuma Amsatu sa ginnaaw mu daan ne ko nangul naa la loolu bi sëriñ bi génnee dafa woo sëriñ Amsatu ne ko ndongole ànd sëñ mu ñëw mu ne ko noo tudd mu ne ko Masata comme ni ma la ko waxee woon léegi ni la Masata lañ ko tuddee woon mu ne ko Masata du tur dinaa la Amsatu ibn Abdul Muttalib Seydi Soxda léegi li fi jóge doon na siyaare ba dellu loolu moo changé aw turam sëriñ bi moo changé soppi aw turam tuddee ko sëriñ Amsa ba wax nañ ne sax waxoon na ne ko leen rek ma jaaxal dem mooy sëriñ Sidna Amsa de benn baaram ba dafa daggoon ci xare Badar waaye sëriñ Amsatu nee na ba ma waxee loolu rek laa xam ne bala maa faatu suma dinaa ñàkk benn ci ay cëram wax ne sëriñ Amsatu afaam fiy jógee benn ci ay baaraamam daal dinay deñ waaye li ma bëgg a leeral rek mooy ñàkk dee si waat ak sëriñ Amsatu ci dëkk bi daana fi ñëw nag lu di fi nemmeeku si njaboot geeg mbokk yi waaye bu masaan ñëw si Abdourahmane mi doon rakkam ne fi da daan génn néegam jox ko nga xam ne dañ ko daan ganale rek ba ñibbeem jot mu ñibbi waaye mu musu fee nekkeel soogaayu wutu fi baayam wala dara bi sëriñ Modou Asta bàyyi ko nag sëriñ Abdourahmane daf ko wuutu te booba kilifa ma ngi fii di sëriñ Amsatu waaye daa fi te Touba sëriñ Abdourahmane wuutu ko tamit nekk ci jataay bi daal di taxawel la waajuram wa taxawe woon ndax moom mi ngi ko doon taxawee njëkk waajuram di fi jóge bi mu fi nekkee ci loolu nekk fi ci loolu ba ci ay 1954 jàpp 58 diggante boobu daal la fi sëriñ Abdourahmane bàyyi ko bi mu fi bàyyi ko tamit fekkoon na ñenn ci njabootu sëriñ Modou Asta ñoo ngi fi woon ku mel ne sëriñ Balla Jaxate mi ngi woon fii ci Mewndu Kër Balla ni ma la ko waxee léegi waaye sëriñ Abdourahmane ki ko wuutu ci jataay bi ci kilifteefu jataay bi nag sëriñ Amsatu Jaxate la di ab taawam bi nga xam ne moom la duppee magam jooju di sëriñ Amsatu mu mag sëriñ Amsatu moomu nag moo fi nekk ci bi sëriñ Abdourahmane jógee ba ci 1985 boo la fi sëriñ Amsatu jógee sëriñ Omar Jaxate wuutu ko fi ci 85 ba ci atum 2000 septembre 2002 la fi sëriñ Omar Jaxate bàyyi ko ci la ko maam Seex Anta wuutu ci jotaay bi moom it daal di toogaay boobee moom lu bari fekke nañ ko ci moom dundandoo ko moom fii ci dëkk bi xaj na diggam ak sëriñ Amsatu dañ ñu koy nettali waaye topp gum topp sëriñ Omar moom lu bari gis nañ ko fii fekke ko fii ci loo xam ne suñu bët lañ ko dund ak moom fekke ko mu toppoon ko sëriñ Omar bi sëriñ Omar jógee nag la fi toog ci 2002 ba ci ni mu fi jógee ci barki Dembo Ndiaye yàlla na ko suñu borom dolli yërmande boobaak léegi nag sëriñ Daam Jaxate moo ko wuutu ci jotaay bi
ñu ñaan suñ borom gën ko fee yàggal lool ba mu gën a wér. te bérébu siyaare ci dëkk bi waaw dëkk bi de moom bérébu siyaare la ndax jëmmi suuf su dëkk bi rek daa suuf su barkeel la waaye ci biir kër gi rek bari na fi béréb yoo xam ne béréb yu ni war maal la ndax boo fi duggee da nga fekk néeg boo xam ne Serigne Fallou néeg Serigne Fallou lañ koy wax lañ ko defaraloon pour moom moo fi daan ñëw Serigne Abdou Khadir noonu Serigne Saliou tamit bi muy ñëw fii di jàngi ci la Daramaan fii la amoon ab néeg di fi jóge xëyee di jàngi ci la ba am njàngam noppee ci la mu jóge fii di xëyee fii dem ay numaan diggante bi soree Serigne Abdourahmane joxe ndigal nañ ko defar foofu ab néeg mu féete fa waaye booba it xewal yi ñu koy yët fii lañ koy xëyee di ko yóbbu buñ xëyee yóbbu la muy xewloo bu ngoonee yóbbu la indi bool yéen fa njëkkoon a def comme noonu lañ ko doon defee bu dee ne ci barab bii nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw tamit béréb bu siyaare la di béréb bu taarix muy Daxaar Ceerno gi nag li ko waral mooy bi sëriñ bi demee ci tukki bi ba ñibbisi dafa woo maam Ceerno daal ne ko damaa soxla ndab loo xam ne suñu borom damaa dig ci tukki bi yàq boo xam ne day ndab li mu war a dem du bënn du xumaag loolu ndab loolee laa bëgg nga wutali ma ko nag daanaka damaa soxla koo xam ne juróom-ñaari maamam day kenn musu cee lekk riba dañuy dunde seenu ñaq di bay di dunde seenu ñaq dañuy nekk xaafisul Alxuraan moo ko Alxuraan te di ko jëfe duñ laaj kenn masala donc maam Thierno di wër ci réew mi it mu wër ko mu jafe lool waaye boobu fekkoon na Serigne Modou Asta Jaxate jébbaloon na Serigne Amsatu ba Serigne Amsatu ngi woon ci loxol Serigne bi Serigne Amsatu Jaxate nag moo wax maam Thierno ne ko lii ngay wër de boo demee Mewndu sama kër baay jàpp naa ne di nga ko am boo ko fa amul de njort naa ne dina jafe ci yow lool maam Thierno daal di ñëw bi mu ñëwee nag la fekk Serigne Modou Asta Jaxate ci Daxaar gii moo ñu ko fii barab bii ngi seen nga xam ne Daxaar fi newoon ñu koy wax Daxaar Thierno bi mu ko fekkee tamit dañuy wax ne da koo fekk muy jàng alxuraan fi la daan saa su ma saan xëy daan fi wàcceeb kaamil bi mu noppee tamit bi kaamil bi noppee tamit dafa daal di taxawal tisbaar ñu ànd julli bi ñu sëlmalee nag lañ nuyoo mu laaj ko li muy dox mu wax ko mu ne ko loolu de am na fii ci barab bi lañ woowee soxna Fat Jaxate waral ko ci fas yóbbu ko mu fekk Serigne Touba Mbacke Bari fii la jógee fekk Serigne bi kon soxna Fat Jaxate moo jiitu ci kër Serigne bi ginnaaw ba la fi soxna Mariama Jaxate dem bu fi Serigne soxna Fat Jaxate demee nag Mbacke Bari Serigne bi ginnaaw bu mu ñëwee njaareem ci résidence surveillée yi ci 1912 ci la yónnee laaj ñu soxna Mariama Jaxate moom it ñu daal di koy jébbal Serigne bi ni ma la ko waxee léegi muy wajur Serigne Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou Serigne Saliou nag amoon na ñu ko jiitu woon ñoo xam ne xaj na jotuñu fee yàgg lool waaye Serigne Saliou rek moo fi des ci kenn koo xam ne soxna Fat Jaxate meññ ni ko ci kër googu nga xam ne mooy yàq bi nga xam ne moom la Serigne bi waxoon maam Thierno barab boobee nag mooy barab bi warmaal gu mu ko warmaal nag ak Serigne Modou Asta Jaxate fonkoon barab bi ndax li taxoon mu fonk barab bi mooy li Serigne bi di wut fii la ko amee te fii la ko fekkoon looloo taxoon ñu fonkoon barab bi lool ba tax ñu warmaal ko nii ba ci kilifa yu bari mbàkke yi nga xam ne bokkoon na ci askan yi buñ fi ñëwee dañuy ñëw di ko nemmeeku si Serigne maam Thierno tamit yónneen boobu nga xam ne wër na ko lu yàgg mu jafe bi mu ko amee fekkee fii Serigne bi am ko fi tamit taxoon mu fonk fii lool ba Serigne Modou Asta it loolee waral sax ba mu delloo njukkal maam Thierno ci li nga xam ne yàlla dogale na ko ci moom ci yónneenam la ko amee ci la daal tuddee Serigne Mbacke Jaxate moom mu nga wax léegi bu nekkoon jaareen maam Thierno la ko Serigne Modou Asta Jaxate tuddee ngir loolu nga xam ne yàlla dogal na mu jaarale ci ay loxoom kon fii barab bii ñuy roob barabu siyaare la bu dee ne fii ci ba ci guy yi ngay seen tamit guy gi ñuy wax guy ma Abdourahmane ku mel ne Serigne Moussa Mbacke mu Serigne Moustapha Bassirou saa su nekk naa ci dëkk bi ay at yu bari di fi jàng néew na am at dugg ba jeex te ñëw fi siyaare dëkk bi waaye mosuma gis fii mu ñëw fi ñu daral ko ci kër ganale ko toog ay berne ganale ko nii mosuma koo gis bu masaana ñëw fii oto bi bu ñëwee bu taxawee day ndaw mooy wax maam Cheikh ne ko sëñ Moussa ngi fi
ci barab bi lay dugg armeel yi siyaare sëñ Modou Asta ak njaboot gi fi nekk bu génnee ca guy gee lay dem fa lay wéeru ku koy fekk fa nga koy fekk nañ ko fii ba taay fee ci guy gee lañ koy fekk maam Cheikh fii lay doxee fekk sëñ Moussa fee ca guy ga te sëñ Moussa moom sëñ maam Cheikh sax nijaay la woon ci moom ndax sëriñ Balla Jaxate mi nga xam ne moo doon rak ci sëñ Abdourahmane moo jur waajuram bu jigéen armeel yi tamit barabu siyaare la ndax fii la sëñ Modou Asta Jaxate tëdd sëñ Abdourahmane fii la tëdd ak sëñ Balla ak ñu bari ci njaboot gi te maam Cheikh nettali nag fii ñi dégg ko suñ nopp mu ne kere bi sëriñ Omar Jaxate nelawee ñi denc ko Touba bi ci sëriñ Saliou waxee bañ xamal ko ne ko yow yaa joxe ndigal ñu indi ko fii sëriñ Saliou dafa wax ne acam ndaxam ginnaaw sëriñ Modou Asta Jaxate mi nga xam ne duñ fa làqartee kenn di ko mbugal loolee sëriñ Saliou moo ko waxoon ci sëriñ Modou Asta moo tax barab bi barabu siyaare la sëriñ Moustapha Saliou mas na maa nettali ne mas naa dugg fii ci barab bi sëñ Abdoulaye wax ko ne ko barab bi de boo fa demee barab boobee lu fa waay fas mu nangu nee na ba mu génnee mu siyaare ba génn ci la ko sëñ Amsatu jébbal sama baay ak sëñ Abdourahmane muy sëñ Balla Jaxate ak sëñ Abdourahmane bu mu demee wax ko sëñ Abdoulaye daf ne ko jox nañ la gën ca méngu mooy Abdourahmane ak Balla kon loolu mooy mandargaal barabu siyaare gi mu doon kon dëkk bi jëmmi dëkk bi rek suuf su barkee la suufu siyaare la ay barab yu bari yoo xam ne barab yi taarix la boo duggee fii ci armée yi da nga fi fekk barab boo xam dañ naan la fii lu ñuy mandargaal Serigne Modou Asta kere bi mu wàccee liggéey fii lañ ko tëraloon doon ko waajal ba fi ne nii dañ koy mandargaal ba xam ne mboolem ñi nga xam ne dañ leen di waajale ci jotaay bi sax foofu lañ leen di teg ngir barkeelu ci barkeem boobee nga xam ne suñ borom defoon na ko ci moom. waaw kàddu tàggu yi de xanaa di leen sant rek di jéglu bu baax ci kàddu yi tamit xaj na ñu niy dégg ñu bari ñoo ni ëpp xam-xam ci li ñuy wax waaye nag day mel ne léeg-léeg yàlla lay nattoo ci wax te wax gi tamit léegi-léegi du mën a ñàkk ku koy féetewoo ndax jamono ji dafa xaw a tisaaroo ba nga xam ne barab bi ñu bari dañ ciy wax te xaj na sax mosuñoo ñëw ci barab bi ndax dañ ñun ñii nga xam ne dañ yàlla daa dogal ñu bokk ci askan wi yëpp suñu borom boole ñu ci da ngay toog ci télé sax di seetaan ci plateau télé yi gis ñiy waxtaan ci askan wi léegi-léegi loo xam ne day am ay njuumte lu ko mel ne Serigne Saliou li ma la ko waxee comme day wane ne kenn mënut a wax ci moom askanam te waxoo dëkk ci askanu dëkk bi Serigne Saliou kenn mënut a waxtaan ci moom te waxoo ci askanu dëkk bi kenn mënut a waxtaan ci Serigne Abdoulaye te waxoo ci askanu dëkk bi te léegi-léegi nit di ci waxtaan di muy am ay njuumte yoo xam ne li koy waral mooy ñi xam dëkk bi nekkuñu di wax yàlla dogal ay mag ñu dund dëkk bi dund feeg Serigne Abdourahmane ñi dund feeg Serigne Amsatou ku mel ne Baye Gora ñu ngi fii ci dëkk bi nga xam ne Serigne Abdourahmane ko yar defal ko lépp waaye yàlla dogal na wax loo leen xawut a yomb yàlla dogal nag loolu nag moo ñu motivé ba ñun ndaw ñi ñiy jëlaat di rootewaat ci ñoom ñi nga xam ne yàlla dogal na xaj na bëgguñuy di génn di wax lu bari waaye nag buñ leen bàyyee jamono lay dox buñ leen fi gisatut dañuy dem ba yàgg kenn ci suñ classe gi dootuñu xam histoire dëkk bi te boobaa day nekk mel ne li ñuy wax mujjee pësa ba mu réer lay doon waaw boo génnut am ñu génn wax sa place te bu demee ba ndaw ñi nga xam ne ñun ñoo war na xamle dëkk bi di ko jàngewaat ci ñoom ci télé yi boobaa xam nga lu yéeme lay doon léegi nag bu lu mel nii amee nag dafa mel ne dañuy may chance boo xam ne dañuy tax ñi mën a wax ci dëkk bi ndax fii bu ñuy wax ci dëkk bi tooguñu ci plateau te fii ñi toog fii la dëkk bi nekk Dakar Thierno mi ngi nii suñu ginnaaw armeel yaa ngi nii dëkk baa ngi nii foofu dugg da nga naan la fii la sëñ Abdourahmane wàcce woon liggéey fii la doon jàngalee fii la nekkoon lépp lim dañ la koy ba wax nga gis ko nii nga xam ne kon loolu bokkut ak koo xam ne day toog di wax sax te xam ne xamul musta teg tànkam ci dëkk bi waaye nag xaj na suñu xam-xam des na ci dëgg nag waaye ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ngir root ko ci mag ñi denc ko ndax jamono day dox te léegi la jumtukaay yi gën a mën a yaatu kon ñi soññi suñu moroom yi ci ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu ñi nga xam ne yàlla booy na leen ñi bokk ci dëkk bi tamit muy benn ñi askanoo ci deret di sëtaat wala ñi nga xam ne yàlla daa dogal ñi aju ci yaakaar Serigne Touba jaarale ko seen dëkk bi di seen buntu ñëpp it ñi def ko aw sas ndax képp koo xam ne Serigne Modou Asta Diakhaté ba Serigne bi wut la mu doon wutlu fii la ko amee
muy ku jàng alxuraan di ko jëfe di bay di dundee koo xam ne mos a lekk riba ci sa maam la ko sëriñ bi amee woon kookee boo saa soo tiimee loo xam ne liwut boo koy lekk sa xel war naa dem ci loolu maanaam loolu lañ ci war a jàngee loola nag du kim jur wala ab sëtam waaye képp koo xam ne aju nga ci moom ndax loolu la sëriñ bi taam woon ci moom sëriñ bi defal ko li mu koy defal ba tax ñi koy topp ko kon ku koy topp loolee war nga kaa sàmmonteeg war nga fonk jàng alxuraan war ngay fonk jaamu yàlla war ngay fonk dunde saw ñaq loolu moom ab leçon la war a doon ci ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci di ko jéem donte jamono yàqu na waaye nag war nañ koy sàmmonte bu baax a baax a baax a baax